asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe ñu nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyu beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànn ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul yëpp. mbokki ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di leeral ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall. kan mooy Bal'am. Bal'am day jëmm la woon joo xam ne dafa amoon ci ismullahil ahsam muy turu yàlla wu màgg woowu nga xam ne yàlla day tànn yenn ci mbindeefam jox leen ko nga xam ne luñ ca wax rek mu am luñ ca bëgg rek yàlla def ko muy ismullahil ahsam. ci jamonoy yonent yàlla Suleymaan waxoon naa leen ku ñu wax Aasif bun Barxiya amoon na ko ba Suleymaan di jël ci seesam ba day Aasif bun Barxiya moomu moo yor turu yàlla woo ñuy wax ismullahil ahsam ba indil ko seesam ba nga xam ne ay nangami kilomètre la ci diggante xefe xippi kon tur woowu nag moom la kii di Bal'am yor. Bal'am nag buñ toppee cosaanam dañuy yóbbuwaat ma nga bokk ca Kanaan te Kanaan nag suñ ko waxee xel yu bari dina dem ci ki nga xam ne mooy Ibrahima alayhi salaam ndax waxoon naa leen day Saarata bi mu faatoo Ibrahima dafa mujjoon am soxna foofee ca Kanaan soxna suñuy wax Xatuur te waxoon naa leen ne ca la amoon doomam joojee ñuy wax Yaqsaan ak Zamraan ak Madd ak Maddaan ak Asiix ak Wusuux ñooñu nga xam ne boo leen toppee yonent yàlla son yi bu fa lay yóbbu ki nga xam ne mooy Bal'am itam boo ko toppee foofu la lay jëmewaat ba tey rek ci xeet woowu. Bal'am nag suñu ko waxee nitu yàlla la woon ci njëlbeen alxuraan itam junj na ko boo demee ci suuratul Ahraaf ma ngay wax naan watlu alayhim naba allasi aataynaahu ayatina fan salaha minha fa atbaahu saytaanu fa kaana min alqaawin loolu ma nga ca suuratul Ahraaf ca aaya 175. kon ki nga xam ne moom mooy Bal'am mi ngi nekkoon doomi Baaxura nekk doomi Baaxir nekk doomu Aydi nekk doomi Maarata nekk doomi Luut te waxoon naa ne Luut day Haaraan mooy baayam Haaraan nag taarix a ko jur te taarix moo jur Ibrahima kon Luut mbokkum Ibrahima la waaye Bal'am mi boo ko toppee itam daf lay delloo ca Luut kon mooy boo ko toppee daf la yóbbu waatam ca ki nga xam ne moom mooy taarix te taarix moom moo jur Ibrahima te wax naa leen ne taarix moom doomi Naaxur la woon Naarux doomi Saarux doomi Arxu doomi Faalix doomi Xaabar doomi Faynaan doomi Arfaxsad doomi Saam doomi Nuux doomi Lamak Mutawassi Ahnu doomi Mahlaay doomi Xaynaan doomi Anos doomi Siisa doomi Adama kon bu ñu xool diggante Bal'am mi ak maamam Adama ñaar fukki maam ak juróom dox na ci diggante bi te ñoom seeni at dafa guddoon kon Bal'am sore woon na ak maamam Adama. Bal'am nag mi ngi dëkkoon ci dëkk bu ñuy wax Kanaan waaye dëkk ba mu nekkoon nag mi ngi tuddoon Balqaa'u nag ña fa dëkkoon ay kàccoor yu mag ñoo fa dëkkoon moo tax mu ne wa kaana minal Kanaaniin min madinati Balqaa wa hiya madinatu Jabaariin mu ne sumiyat Balqaa li anna mulkaha rajulun yuqaalu lahu Balqaa ibnu Safura ñu ne dëkk ba dey li taxoon ñu tudde ko Balqaa buur ba fa nekkoon dañ ko daan woowee Balqaa ibnu Safura wala Alqi ibnu Safura ñu tudde woon dëkk ba noonu nag dëkk boobu ña fa nekkoon ay saay-saay lañ woon kenn yéesu leen woon ñoom nag ñi ngi jamono den ak yonante bu ñuy wax yonante yàlla Muusa day bi mu na tooy bànnu Israël ba noppi waxoon naa leen àndoon na ak Xudar waaye bi mu àndee Xudar ci tukkeem ba delluwaat dafa déggoon saay-saay yooyu ñuy wax ñu nekkoon ca Kanaan mu dégg leen dégg seen coow xam ne ñii kat ay moykat yàlla lañ te ñoom kat war nañ leen a jubbanti gindi leen ñu ñëw ci diine ji ndax boobu Muusa mooy yonante bi fi yàlla yónni moo xew ci jamono booba. bi Musaa saytoo lool nag ba xam ne lu wér la ñooñu ay saay-saay lañ ay taxawàllukat lañ amuñ benn diine joo xam ne ci lañ wéeru
te ci seen biir dëkk boobu nag am na nitug yàlla koo xam ne ismullahil ahsam la yor mooy tur yàlla wu ngand wi nga xam ne kënu la foo ko dóor mu tàkk kenn ko fay roon ñu koy wax Balham. waa dëkk bi nag dañoo fittirlu woon faalewuñ Balham gëmuñu ko lijjanti wuñu ay mbiram. waaye nag mu ne wa kaanat xissatu Balham ala ma sakarahu ibnu abbas wa ibnu isxaaq wa sudiyu wa xayrihim. nee na mbirum Balham day bindkat yi ci bind bari na am na bindkat bu ñuy wax ibnu abbas am na ku ñuy wax ibnu isxaaq am na ku ñuy wax sudiyu ak ñeneen ñu dul ñoom doon ay bindkat ñoom ñëpp dañoo jiboo ci lenn muy histoire Balham ni mu tëdde. ñoom de dañ ne anna Muusa alayhi salaam lama xasada xarba jabaarina nasala ard bani kanaan min ardi saam ata xawmu Balham ila Balham. ñu ne Muusa de dafa dogu nag ci dem xeex ak saay-saay yooyu nga xam ne ñoo nekk ca suufa saam ca boori kanaan. Muusa dafa dajale mbooloo mi daal leen di jàppal bis ne ñun nag dañ dem seet ñi nga xam ne ñoo des ca kanaan ndax not nañ Firawna ak ñoñam ba tuubloo leen laploo ñenn ña. am na nag ñeeni saay-saay yoo xam ne ñu ci dëkk bi sori wuñ ñu dara ñooñ war nañoo dem jubbanti leen buñ nangoo ñëw ci diine ji buñ nanguut ñu rey leen. nee na bi ñu déggee loolu ñoom xeet woowu ataa xawmu Balham ila Balham ñu daal ne nag musiba mi ngi bëgg a am ndax dégg nañ ñu ne Muusa day ci ñun la jëm si te Muusa day dégg nañ ñu ne borom mbooloo la borom doole la borom baatin la te nee nañ Muusa day dafa yoru yat te Muusa day xam nañ ne moo labaloon Firawna ak doole ji Firawna amoon te noonee mu defoon Firawna day ci suñ kaw la jëm si noonu la ñu bëgg a def. ñoom xeet woowu di jabaar yi di kàccoor yi nekkoon ca Kanaan ñoo daal di wax loolu la ne Muusa day mi ngi ñëw ci te alag na Firawna ak ña ko toppoon ci ñun la jëm si. ñu daal daw nag nee nañ dem ca Balham ndax Balham moom indahu ismullahil ahsam moom day am na ñaan gu nangu lu mu ñaan rek ñu nangul ko te moom ci dëkk bi la ne kon nañ dem ca Balham wax ko. bi ñu yeggee ca Balham ñoom dañoo tànn mbooloo ca ñoom muy seen kilifay dëkk ba ñu dem ca Balham ñu ne Balham inna Muusa kaana rajulun sadidun wa maahu junudun kasira wa innahu xad jaa li yuxrijana min biladina haza wa yaqtuluna. ñu ne ko Balham day musiba am na ndax ki ñu wax Muusa ponkal la moo xam ne ku bari mbooloo la armée bu mag la yor moom daal dafa dogu ngir ñëw génn ñu suñ dëkk bii mbaa mu rey ñu dëkk fi ak ñoñam. xibaar boobu nag moom lañ dégg. wa inna xawmaka wa bannu amika wa jiraanika te yow day Balham xam nga ne ñun ñooy sa ñoñ ñooy say mbokk ñooy say dëkkandoo te ñoom yàgg nañ ci dëkk bi nag waaye mosuñoo lijjanti mbirum Balham waaye xam nañ nag may la Balham am ak may gu mag la am. bi ñu demee ba gis luñ xamut dañoo daw ñoom kilifa yi jiite woon dëkk ba ndax gis nañ leen defoon seen mbokk ma Firawna. ñu ne ko ñun day dégg nañ ne Muusa gàddaay na ci dëkkam ngir bëgg ñoo alagsi toroxal ñu comme nañ toroxalee Firawna te ñun day amoo lu ñun yow Balham ñun ñooy say doom baay ñun ñooy say mbokk ñun ñooy say dëkkandoo te xam nga ne Muusa day ak daraja ji mu am amuñu maqaamay jàkkaarloo ak moom te yow day ku amuk ñaan nga ñu bëggoon nag nga ñaanal ñu ko moom Muusa moomu yàlla toroxal ko. bi ñu waxee loolu Balham ñu ne ko nag fad'u llaaha an yaruddahu anna Muusa wa qawmuhu dañoo bëgg nga ñaan ñu Muusa moomu alko fa qaala lahum Balham daal di xool seetlu settantal daal di leen di wax ne waylakum haasa nabiyullahi wa maahul malaikatu wal mu'minuun kayfa ad'u alayhim wa ana ahlamu minallahi ma ahlamu. mu ne yéen de torox tànge ñeel na leen kilifa gu toll ne Muusa yàlla yónni ko mu ànd ak malaayika yi ànd ak way gëm ñi naka laa koy ñaani mu torox ak xam-xam bi ma yàlla may sédd ma ko ci cëram ak xam-xam bi nga xam ne xam naa ko ci mbirum yàlla nga xam ne ñi yàlla bind ñëpp jaamu leen rek ñoo ko war ngeen lànk jaamuwu leen ko yàlla tànn kenn ci yéen di ab yonant di Muusa moomu mu yónni ko am ñu ko gëm ànd ak ñoom ngir dundal baatub yàlla kenn la
mu ànd ak malaayika yi ngir ñëw boole leen ci xeetam ngeen naan ma ñaan leen ko mu torox xanaa yéen da ngeen a bëgg sama toroxtaange ak seenu toroxtaange daje. waylakum mooy toroxtaange day kon ñeel na leen muy leen wa inni in faaltu saaka zahabat dunyaaya wa axirati mu ne saa yu ngeen waxee ba ma dem di ñaan yàlla Musaa day na ngeen xam ne kon ñàkk naa sama àdduna te sama àllaaxira danaa ko ñàkk. teraanga ji ma yàlla may boole ma ci ñoñam yónni Musaa boole ko ci ñoñam awma lenn lu may def lu jël kàddu gi mu ma may muy ismullahil asam da ci xeex jàmbaar yooyu nga xam ne yàlla ko yónni boole kook malaayika yi ak way gëm ñi ngeen di ma ko ñaanloo te yéen ñi xam ay kàccoor dong ngeen nekkuleen fi lu foog yàq. ñoom nag ñu daal di gën a jaaxle ndax xam nañ ne amuñu mukk benn armée boo xam ne mën naa jàkkaarloog Musaa leen dong lañ jàkkaaroon mu di ak ñaan te kiñ bëgg mu ñaan leen ñu mësuñu koo gëm ndax bokkuñu liñ ne waaye biñ demee ba jaax nag dañoo ne nañ dem ca Balham. foo fekk nitug yàlla ñaare buy dund day mel ne wala kaana moo tax nag Balham mi moom benn soxnaam la yoroon akas mbaam doonoon ku néew doole ci saaxir waaye nag doon koo xam ne lu mu wax yàlla def ko. ñee nag ñoom dañoo jekk woon àdduna lool daan fo bari woon alal lool daan jongante daan noos di fo rek Balham nekkoon wala kaanate bi dëkk ba waaye ñoom ñëpp nag nangul nañ ko ne moom lu mu wax mu am. ñoom biñ demee ba gis ñu luñ xamut nag dañ ne nañ dellu ca Balham buñ demee wax ko mu ñaanal ñu yàlla mu alak Musaa it ab yonante la bu am doole bu yàlla mayoon kon Musaa jóge na ca Israël war a ñëw nag ci Saam ca dëkk bu ñuy wax Kanaan ngir alak ña fa ne ci biir Kanaan boobu nag am na weneen wàllu woo xam ne ma nga ca biir. biñ ko waxee lool rek mu leen in faxaltu saak zahaba dunyaaya mu ne saa yu ngeen ma waxee ba ma def lii rek zahabat kon dana dem mooy dana perte dunyaaya sama àdduna wa axirati ak sama àllaaxira falam yazaalu bihi xatta qaala lahum ñu toppee ko rek nan ko Balham bu ñu sàggane ñun rek ñooy saw ñoñ ñooy saw xeet yow la ñu am yaa ñu mën a génne ci jafe-jafe yi ñu dugg toppee ko rek te koo bàyyi. biñ demee ba sonal ko mu leen isbaru mu leen dama bëgg ngeen dellu te ngeen muñ man listixaar mbir moomu sama diggante ak sama borom ndax man duma def mukk mbir te listixaaruma ko kon delluwaat leen ngeen toog diglu ma xool mbir moom ba xam. jabaariina yi muy kàccoor yi daal nañ dellu ci seenu dëkk ca seeni kër daal na nag léegi nañ déglu Balham ma ngay gisee ak borom leen guddi dina gisee ak boromam buñ xëyee dem fa ba xam lu mu gis mu wax ñu ko. bi ko Balham listixaaree borom xamal ne ko day bis boo ñaan yàlla Musaa dana la toroxal mu daal di tiit. bi mu yeewoo mbooloo mi daal defar seen délégation daal di ñëw daan ne ko yow de lañuy déglu ndax yaa ñu waxoon ñu dellu suñuy kër ba xëy loo gis nga wax ñu ko. mu ne leen sama borom day dëggal na sama wax ji bis bu ma ñaan yàlla Musaa day dana ma toroxal dana ma jële maqaam ba ma nekkoon dana ma def ma gën a torox golo. mbir moomu nag jaaxal leen ñu daal di dellu seeni kër ña ca des di ko toppoo rek di ko wax. biñ toogaatee ba ci ëllëg sa ñaar dajale ci ñoom lu mat fukki góor ñoo xam ne ñooy kilifa yi ngir ñu dem nag wax ak Balham. bi ñu agsee ñu ne ko yow day Balham mbir mu mel nii yow rek yaa ci mën a génne saw askan ndax kenn ku ci nekk yaay sa kilifa ak askan réew mi day bu baaxee yow la baaxal ñu bëggoon nag nga demal ñu ci sa borom nga laaj ko ba xam. mu ne waat leen da ngeen di dellu mayaat ma fanaanoo ko su ma xëyee lu ma gis rek dinaa leen ko wax. mbooloo ma dellu nañ seeni kër Balham tëddaat na ci guddi gi bi mu tëddee nag daal di def listixaaram tëdd ba guddi yàlla faalewu ko. bi mu yeewoo ñooñu tam ñooy nañ dem xooli ko ba xam lu ko boromam wax. bi ñu yegsee ñu ne ko yow de yaa ñu waxoon ne buñ xëyee nañ ñëw nga wax ñu lañu sa borom wax. mu ne leen def naa na ma defoon bu njëkk ba day sama borom damaa xamal ne
bis bu ma xeexee Moussa rek dana ma toroxal waaye sama yoonu ñaare bi daal sama borom faaliwu ma. ñu ne ko nangu na moom kay boo déggee waxu la dara xamal ne nangu na ndax bu bañoon day wax comme nam ma waxoon bu njëkk ba waaye nangu gim nangu moo tax waxul tey dafa nangu moo tax waxu la dara. waaye Balaam moom dafa lànk rek ndax jotu ndigal ci boromam te lam njëkkoon a jot doyu ko. mbooloo mi toppee ko lool rek naan ko yaa ngi ñuy seetaan ba Moussa nar dal ci seen kaw yaa ngi ñuy seetaan ba Moussa nar raafal dëkk bi dëkk fi dëkkal ay mbokkam. Moussa day ñooñu mu àndal waa Israël lañ te yow mii day Kanaanin nga ci nga bokk te ñun ci yow lañ bokk yow ñun rek nga am te ñun yow rek lañ am boo ñu sàgganee rek day Moussa danañu faagaagal ndax am mbiram day ñi ngi waaj jëm ci suñ kaw. fekk Moussa moom waaj na ba jekk ngir ubbi dëkk boobu di Kanaan. mbooloo ma delluwaat nañ seeni kër daal di waxtaan ci seen biir ña nga xam ne ñooy kilifay dëkk ba te bari woon alal lool daan jiite caaxaankat ya daan ne leen leen daal lañ ci xalaat moom jabaram ji wala kaana la yorul dara nañ dajale fukki góor yoo xam ne ku ne ay ponkal lañ ñu sëfal leen or ak wurus buñ demee neexale ko jabar ji buñ ko joxee jabar ji bu waxee moom dana ko nangu. Balaam day ñun lay bañal waaye du bañal jabaram ji kon bu ñu yeggee ca moom buñ ko waxee dana ko nangul jabaram jooju. bi ñu waxee loolu nag ba jiboo ci seen biir ñoom ñëpp ñu daal ne léegi nañ dem buñ eggee jox ko neexal yi ndax ñoom xam nañ ne day su Balaam nangoo loolu moo leen di génne ci natt bi nga xam ne Moussa ndox na ko këpp ci seen kaw. mbooloo mi daal di def seen délégation daal di dem ba egg ci soxnas Balaam daan ne ko sa borom kër bii de muy Balaam kenn gënu koo dëgër bopp ndax dëkk bii ñun ak moom ñoo fi dëkk am na weneen xeet woo xam ne dañu fee bëgg a jële dëkk fi dëkkal fi seen ñoñ te ko may Moussa te ñun amuñu doole jàkkaarloo ak moom ñaanuk Balaam gi rek lañu yaakaar te ñaari yoon saa yu ndikkee mu gàntul ñu ko ñun nag dañ laa bëggoon a jox alal ji buñ la ko joxee nga jàppale ñu wax ak moom bu ko defee mu ñaan yàlla Moussa torox bi ku jigéen ki gisee alal ji nag alal ji daal di koy yéem ndax booba ñoom loolu rek lañ daan pookare woo moom lañ daan ndamoo ku la ci ëppale rek moo la gën a doon kilifa foofee. bi ñu yeggee gis soxna si Balaam dañoo toog ak moom daal di koy wax leen indi daal ni ko Balaam day ñun ak moom noo dëkk ci dëkk bi ay mbokkam lañ ay dëkkandoom lañ aw xeetam lañit nag te bis bu xoolee ba Moussa dëggu ci suñ dëkk bii day danañu fi jële dëkk fi moom Moussa ak njabootam. Balaam nag lum ñaan ma am waaye booba léegi ñi ngi sàkk ci moom ñaanam gi nanguwuñu koo ñaanal. ñu indi woon nag neexal yi ak teraanga yi bëggoon la ko jébbal ngir nga waxtaan ak moom. biñ ko joxee nag mu xool mbir moomu mu yéem ko lool mu daal di koy xool xolli ba di kontaan ndax moom amutoon dara ñu indil ko nag sëf ci fukki ponkal kenn ku ci nekk urus ak or te wax naa ne jamono boobu day ñoom wurus ak woor lañ doon jëndante ak jaayante képp ko ci ëppale woon rek yaay doon kilifa ga yaay borom teraanga ja képp ko ko gënoon néew la rek yow lañ boole woon ca ña nga xam ne bu ñu lim duñ la limaale. mu mel ne Balaam ak soxnaam si ñàkk gi ñàkk loole taam yàlla moo tax buñ daan lim daw ñu leen ca boole. bi soxna si gisee lool nag ñu wan ko dafa dem daal di waxtaan ak Balaam ne ko irji' ila rabbika fas'alhu an ya'sana laka fi mu'azaratihim mu ne ko yow de Balaam dama bëgg nga dellu ci sa borom ba nga waxtaan ak moom bu ko defee mu jox la ndigal nga ñaan yàlla Moussa miy dëgmal
ak njabootam googu ma àndal te ñooñ kat suñuy noonu lañ boo leen ñaanee ñu torox bu ko defee dañ ma dëkkaat ci suñu dëkk bi ñu na xeet wi. Balham daal di lànk rek ne ko man tëdd naa guddi li saxaar ko sama borom xamal na ma bis bu ma ñaan yàlla Musaa ak ñam àndal dana ma toroxal nga bëgg maa wax ma dem lan moo tax may dem di torox. waaye soxnaam si bàyyi bu ko benn yoon da koo topp rek nan ko demal ndax yaa fi sës. Balham waxoon naa leen ne mbaam la yoroon ak benn soxnaam. am na ca dëkk ba nag xeer wu mag wu ñu wax xusaan xeer woowu wu kawe la woon wax ne boo fa taxawee da nga gis lu bari ci dëkk bi. dañ fa daan taxaw di ñaan bim ko man-manee nag ba nga xam ne Balham nangu na dafa dugg ci gétt bi daal di génne mbaam mi daal di koy war ni mi ngi dem yéeg ci xeer woowu ngir ñaan yàlla xeetu Musaa wi ñu alku. bi mu yéegee ci mbaam mi dox ab diir mbaam mi daal di sukk bi mbaam mi sukkee fa nasala anha wa darabaha mu daal di wàcc di dóor mbaam mi lànk mu dóor mbaam mi lànk mu dóor mbaam mi lànk ba mu yàgg mbaam mi jóg mu daal di yéegaat moom Balham ngir dem ca xeer wa bi mu dee ba mu yàgg rek mbaam mi góoraat mu daal di taxawaat wàcc dàq mbaam mi lànk mu dóor mbaam mi bañ ndeke mbaam mi li tax mi bañ dafa am lu mu gis te Balham gisu ko. Balham lu mu ñaan mu nangu waaye nag lay am du ko gis mbaam mi it du ñaan waaye la muy gis Balham gisu ko. yàlla mi nga xam ne nag dara yéemu ko wax loo mbaam mi mu ne azanallahu taala laha fil kalaami xujjatan alayhi yàlla daal di wax loo mbaam mi daan ne Balham te fekk ne Balham musta gis mbaam muy wax mu ne ko way xakk yaa Balham ay na tashab mu ne ko toroxtaangi day ñeel na la ana fan nga jëm alaa tara anal malaikatu ammaami taruduni an wajhi haza mu ne ko xanaa gisoo malaayika yi taxaw sama kam naan bul dem ba noppi nga di ma force di ma dóor naan ma demal fekk ne mbaam mi moom dafa gis malaayika taxaw ci kanamam di bañ mu dem ndax waxoon naa leen ne Abraha ba mi màbbu Kaaba ga war ca ñay wa ñuy wax Mahmud ba ñay wa demee bu jub Kaaba ga li tax nangutoon yegg si ñay wa lam doon gis moom moo ko xam waaye nag ki war ci ñay wi gisu ko. Balham mi itam di dàq mbaam mi lànk mbaam mi la muy gis Balham gisu ko saa yu dàqee mu lànk mu wàcc dóor mbaam mi yéeg doxaat tuuti tëddaat mujj gi nag yàlla waxloo mbaam mi ngir mu doon aw lay ci Balham. bi mbaam mi waxee rek mu daal di tiit falammaa sami'a saalika xarra saajidan da koo dégg rek daal di cëppeelu ci mbaam mi daal di gaaw sujjóot yàgg fa lool tiit falam tasal baakiyan mutadarrihan xatta qaabat anhul malaa'ikatu mu sëgg fa di toroxlu rek yàlla maa ngi tuub maa ngi jéggalu ci sa yonante bii ma naroon ñaan nga alku bi mu jéggaloo ab diir daal di yëkkatiwaat bopp bi nag nee na suma rafaxa ra'sahu bi mu yëkkatee bopp bi nag bëgg yéegaat ci mbaam mi dellu saytaane daal di profité foofu daal di fay dugg xelal ko ne ko demal toroxlu gi nga toroxlu yàlla kay ak tuubal gi nga ko tuubal moo tax jéggal na la boo yëgaatee sa mbaam mi boo ko dàqee bu jubalee ci sa xeer woowu nga jëm rek xamal ne yàlla génn na ci bàyyi na la waaye boo ko dàqee rek mbaam mi wàññeeku bu boobaa xamal ne kon ba tey sa yàlla ji nangoogul kon Balham ku dëgër bopp la nu nekk yàlla dimbale na ko waaye gisul ndimbal gi ndax bi mbaam mi waxee ne ko toroxtaange day ñeel na la ndax yaa ngi bëgg a ñaan yàlla yonant bee ak way gëm ña ci ñi nga xam ne dañoo lànk fittiru nekk ci dëkk bi di foo ko caaxaan rek ci turu mag wi la yàlla may bi mu ko waxee mu tiit daanu ci suuf di sujjóot ba yàgg fa lool bi mu jugee saytaane dafa profité foofu daan ne ko dellul bi mu waree mbaam mi nag daal di dàq mbaam mi daal di nangu dem mu ne ko gis nga ko noonu sa borom bàyyi na la
ndax li nga ko toroxlul moo tax bég na ci yow. mu daal di nongi ca kaw mbaam ma daal di jëm nag ca kaw xeer wa. mbooloo maa ngi topp ci ginnaawam di ñëw jiital ko ndax moom moo war a ñaani. Muusaa itam jóge na ca Israël ma nga ñëw jëm si ca Kanaan ca boori Saam. bi Balxaam egsee dafa daal di yéeg nag ci kaw xeer yu ma leen waxoon xam ne bu fa nekkee ca kaw lay ne mbooloo mi taxaw di ko séen mu yéeg nag war leen a ñaanal. waa kër Muusaa yi ñoom itam départ nañ na nga ñëw te ñoom liñ bëggoon mooy bu ñëwee woo ñi ci diine buñ nangoo ñu bàyyi leen dëkk ak ñoom buñ nanguwul nag ñu faagaagal leen. loolu rek mooy jubluwaayu Muusaa. mu daal di ñëw nag moom Balxaam daal di yéeg ci kaw daal di tàmbali ñaanam googu nag. saa yu ñaanee lu baax rek yàlla jëmale ko ci bànnu Israël te wax naa ne bànnu Israël moo ko taxoon a jóg ngir ñaan leen alkane jooju mu leen di ñaan nag saa yu leen ko ñaane rek yàlla xëpp ko ci ñooñam. su ñaanee lu baax it nag yàlla xëpp ko ci waa kër Muusaa yi. mbir moom nag jaaxal nit ñi ñu daal di tiit ci loolu ndax kii mi ngi dem ngir ñaan leen ñu mucc waaye moom bépp musiba bu mu leen ñaanal rek di ñaanal seeni noon ci musiba boobu rek yàlla doo koy wëlbati jëme ko ci ñoom ñi nga xam ne ñoo ko doon ñaanloo. moo tax mu ne fa jaala laa yadduhu alayhim bi say in mina sarri illa sarafallahu bihi lisaanahu ila xawmihi. amul wenn ay woo xam ne Balxaam mi ngi ko doon ñaanal ay noonam lu dul ne yàlla dafa wëlbati ñaan googu jëme ko ci ñooñam. wala yadduhu li xawmihi bi xayrin illa ñooñam aw yiwit nag yàlla wëlbati ko yiwoo rek jox ko bànnu Israël. fa qaala lahu xawmuhu ñooñam ne ko atadri ma sanaha ya Balxaam. Balxaam seetlu li ngay def daa mel ne yaa ngi jaawale li ngay ñaan yaa ngi ñu ñaanal musiba de di ñaanal suñuy noon xéwal. mooy leen innama taddahu lahum wa taddahu alayna lay dal ci ñoom day mooy li ma leen ñaanal li dal ci yéen mooy la ma leen ñaanal ñoom. daan ne giñ naa ci yàlla ne day toroxtaange ñeel na ma ñàkk naa sama la ma amoon ñàkk naa àdduna ñàkk naa alaaxira ndax léegi lépp lu ma ñaan rek yàlla da koy soppi su ma ñaanee lu baax lu bon la koy def te su ma ñaanee lu bon da ko jëmee ci sama kaw. daal di jooy ne toroxtaange ñeel na ma ci noonu rek ci la yàlla boccee làmmiñ wi taawee ko génn ba tollu dënn bi. kon yàlla toroxal na Balxaam rocc na turam ko mooy muy ismullahil ahsam bocc làmmiñ ba mu lang ca dënn ba. nit ñi daal di tiit mu ne leen toroxtaange day ñeel na ma kon sama borom toroxal na ma génne na ma ca garaat ba ma nekkoon wàccee ma su ma radat naa ko asfala saafiliin ja sunu borom doon wax daal di dal Balxaam. ñu daan ne ko waa léegi nag luy pexe mu ne menn pexe dong lañu am fi mu toll nii moo fi sës. waa kër Muusaa ñi ngi ñëw ay jullit lañ am nañ luñ daganal ci seen bopp am luñ araamal ci seen bopp yéen nag dagalu leen dara araamalu leen dara daan ne ko leen dong daal laa ci xalaat ña ngee di ñëw seen jigéen ñi ngeen di defar ba ñu taaru nga jañ leen ci njabootu Muusaa gi rek bu kenn aaye kenn lu neex waay def yéen itam jigéen ju ngeen gis yéen góor ñi ca bànnu Israël lu leen ci soob rek def leen ko moom daal jaxasoo leen comme yàqu nañ leen yàqaale ñoom ñun ñëpp ñu bokk yàqundoo. kon Balxaam moom nga xam nitu yàlla la woon mujj na torox joxe ndigal nag ginnaaw yàqu nañ ñu yàqaale ñi nga xam ne ñooy bànnu Israël. waa bànnu Israël ñi nga def seenum riir di ñëw te ñoom li leen taxoon a jóg rek mooy yaatal lislaam ja muy diine ja nga xam ne moom la leen Muusaa indiloon jële ko ci seen borom moom la ñoon yaatal si. bi ñu agsee dugg ci dëkk bi am na jenn jigéen di ñu wax Kabsa bint Suriya jigéen ju rafet la woon bokkoon ca Israël. am ñu tam keneen ku ñu wax Salmoon mi ngi bokkoon ci sëti Samxoon ma nga xam ne moom doomu Yanqooba la woon
ndax Yanqooba dafa amoon ay doom muy ñi nga xam ne ñooy doomi baay Yuusufa ya ca la Samhoon bokkoon. Samhoon moomee nag ab sëtam mooy ku ñu wax Samra ibnu Salum. Samra mii nag dafa jàpp ci loxob ku ñu wax Kabsa bint Suriya daal di koy womat wëlbati ko wet gu nekk mu xool ko mu rafet lool ba yéem ko. mbooloo maa ngi bari lool ndax Balxam waxoon na leen bàyyi leen ñu jaxasoo ak ñoom seeni jigéen nañ taaral seen bopp te buñ aaye genn góor gu jóge ca bànnu Israël. daan ne yéen góor ñi itam bu leen seexlu jenn jigéen ju bokk ca bànnu Israël nañ jaxasoo ñu yàq leen comme ni ñu yàqoo. bi koo ko defee loolu dafa womat Kabsa bint Suriya ba ca kanamu Muusa alayhi salaam mu taxaw daan ne Muusa maa gën a xam ne nag fi mu toll nii gis kii rek moo tee ngaan ma araam nag dagan na waaye jëru nga yëkkati sa kàddu di ma wax araam nag dagan na kii moom mënuma tee séq ak moom. daal di koy womat daal di koy fat nekk ca di moy mbooloo mi yëpp nag daal di jaxasoo kenn ku ci nekk rek na Balxam waxoon def nga ko. kon ñoom la leen indi woon mooy ubbi si Kanaan waaye ba ñu dikkee dañoon yàqu si far mbooloo ma jaxasoo Moussa di wax ak ñoom faale wuñ ko. kon Moussa mbooloo mam àndaloon biñ ñëwee ci dëkk bi far nañ yàqu ñoom ñëpp di fa jaxasoo rek lu neex waay def. ci diggante boobu nag sunu Boroom daal di wàcc benn mbas ca seen kaw ba lu toll ci 20 fukki junni nit jot nañ faa faatu. lu toll ci 20 fukki junni nit yooyu nag sunu Boroom a ngi leen faat ginnaaw bi nga xamante ne mere na leen. am na ku ñu wax Fanxaas ibnu Isaar ibnu Haarun moom kenn la woon ca ña àndoon ak Moussa doon ku baax ndax maamam magi Moussa la mu doonoon boroom doole di ponkal di ku gëm yàlla. dal di dugg fekk ka nga xam ne mooy ku jigéen kooku ma leen waxoon léegi di Kabsa bintu Suriya moomu fa mu doon njaaloo la ko fekk mu jël benn xeej dem ko ba mu sar moo ko góor ka daal di ko yëkkati ba ca kaw ca mbooloo ma mu jàkkaarloog asamaan si ndax boroom doole la woon. mbooloo mépp daal di arrière jàkkaarloog moom mu jam ñaar ñooñu nga xam ne mooy ñi ma leen waxoon léegi nga xam ne ñoo njëkk mbir ma bu ñu leen jëmee ci seen dënn yi ba mu sar mu yëkkati xeej ba ca kaw muy wax ak boromam daane ko allahumma hakasa nafxalu mi man yaxsiika yàlla day képp koo xam ne mooy na la lii mooy li ñu ko war a def dañ ko war a toroxal dañ ko war a alag. daane boromam ñun day ñoo ngi lay jéggalu sunu mata di rek moo tax ñu ñëw. daane ñi bon day lu ñu bari bari ñi baax ñi noonu lañu baree nii amee ñu la mooy noonu la amee ñu la ragal kon xoola ci ñi la ragal gëm la ba ba ñoo àtt ci ñi la mooy. daal di ñaan boromam gi ñaan ku daw yaram ci noonu ci la yàlla jëlee mbas ma nekkoon te seen kaw nga xam ne faat na ci tollu ci 20 fukki junni nit. ñoo ñëpp daal di arrière daal di tuubalaat seen borom mbir moomu naqari Moussa lool. kon mu mel ne Moussa mujj na not ña nga xam ne ñooy waa Kanaan daal di ubbi dëkk ba nag ginnaaw ba fa mbooloo moom bari faatoo ci moy guñ moyoon yàlla. waaye Balxam itam dooroon kenn ci nit ñi nga xam ne yàlla mayoon na leen ismullahil ahsam luñ ca ñaan mu nangu. waaye saytaane mujj na jaare ci jigéen ak alal ba tax mu ñàkk turu yàlla woowu. kon Balxam yàlla toroxal na ko lépp lu mu daan ñaan ci lu baax yàlla mujj na ko def mu doon lu bon te lu mu daan ñaan ci lu bon ginnaaw bi yàlla def na ko lu bon këpp ko ci kawam ak njabootam. yàlla taawi làmmiñam ba mu tollu dënn ba mu daal di koy toroxal daal di koy génne ca garaat ba mu nekkoon. kon Balxam torox na. te loolu mi ngi jaare ci loxoy Moussa ginnaaw bi mu jugee Israël war a ubbi dëkk boobee di Kanaan kon ki nga xam ne mooy Moussa nag mujj na ubbi dëkk boobu di Kanaan.
fas yéene ànd ak yéen ci kenn ci yonante yi nga xam ne yàlla leen yónni bokk ci ñaar fukk yonante ak juróom yi nga xam ne ñëw nañ ci alxuraan. xam ngeen ne waxoon naa leen ne anbiya yi ak mursaliin bu ñu leen boolee mi ngi tolloon ci 124 000 maanaam téeméeri junni ak ñaar fukki junni yonante ak ñeent. waaye nag ñi nga xam ne mooy rusul yi ñoom ñi ngi tolloon ci 313 di ñetti téeméer ak fukk ak ñett. waaye anbiya yi rek nag ñi ngi tolloon ci 123 687 maanaam téeméer ak ñaar fukk ak ñetti junni yu toftal juróom benn téeméer ak juróom ñett fukk ak juróom ñaar. ñi nga xam ne ñoom la ci alxuraan tudd itam te mooy Adama, Idris, Noox, Saalix, Xuud, Ibrahim, Luut, Ismaayil, Isxaaq, Yunus, Yuusuf, Muusa, Haarun, Ayub, Daawuda, Suleymaan, Zakariya, Yaxya, Sulkifli, Soayib, Ilyaas, Ilyasa, Yuusa, Isa ba ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñu bari ci ñoom nag alxuraan indiwut seeni tur wala xadd arsalna rusulan min qablika minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqasus alayka ca suratul xaafir. ñenn ci yonante yi day seen histoire ñëw na ci alxuraan ñu ci mel ne ñooñu ma la wax. tey nag ñu tànnoon kenn ci yonant yooyu muy Yanqooba ak doomam ju ñuy wax Yuusufa. bu ñu xool de lu ëpp ci yonant yi bu leen dàqee dañu delluwaat Seydina Ibrahima waaye nag am na ci ñooñ ñoo jiitu woon Ibrahima te waxoon naa leen ku ci mel ne Adama moo jiitu Ibrahima ku ci mel ne Nooxit ak ku ci mel ne yonant yàlla Saalix ak Huud ñooñu ñoo jiitu woon Seydina Ibrahima. te wax naa ne bu dee Luut it nag moom day mook Ibrahima ay mbokk lañ ndax Luut doomi Xaaraan la te Xaaraan nag mook Ibrahima ñoo bokk benn baay. waaye ñeneen ñu dul ñooñu ñëw ci ginnaaw Ibrahima koo ci topp rek daf lay delloo ca Ibrahima. ay jamono ci ginnaaw waxoon naa leen ne Ibrahima day amoon na ñeenti soxna ka ca jiitu woon nag mooy Saarata. ginnaaw bi Saarata amee téeméeri at ak ñaar fukk ak juróom ñaar ca la faatoo woon ca Saam fekk na bi mu faatu bàyyi na fi doom ju ñuy wax Isxaaq. te waxoon naa leen ne jamono boobu itam bi mu nelawee rek la Ibrahima takkoon jenn jigéen di ñuy wax Xatuur bintu Yaqtaan te amoon ci juróom benni doom yooyu ñuy wax Yaqsaan, Samraan, Maddaan, Maddu, Asiix ak Wusux. te ñii kenn ku ci nekk boo la toppee famille lañ ci yonante yi nga xam ne ñoo ñëw seen ginnaaw. am na keneen ku ñu wax Haajara te waxoon naa leen Haajara day mooy jaam ba nga xamante ni ne buur ba nekkoon ca Misra mayoon na ko Saarata Saara dellu ko joxaat Ibrahima mu nekk soxnaam. moom nag mu am doom ju ñuy wax Ismaahila te wax naa ne Ismaahila moomu boo ko toppee moo la yóbbu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. waaye bi Haajara nelawee Ibrahima dafa demaat ca xeetu arab woowee mu takk ca ku ñuy wax Xajuun bintu Ahib am ci ku ñuy wax Kiisaan, Furon, Asiix ak Luutaan ak Naafis. kon tey ñu jël kenn nag ci doomi Saarata yi ndax Saarata waxoon naa ne benn doom dong la amoon te moo di Isxaaq. Isxaaq moomee nag bi nga xamante ni dem na ba toll ci takk soxna baayam Ibrahima daf ko takkaloon ku ñu wax Rufxa bintu Tatwail mu daal di ci am nag ñaari doom yoo xam ne ay seex lañ te mooy Yanqooba ak Ays. kon Yanqooba mi nga xam ne moo jur Yuusufa moom ab seex la woon kim seexandool mooy Ays. Ays nag moo njëkk a feeñ mu topp ci. amoon nañ jeneen rakk ju jigéen du ñu wax Faa'iha kooku itam soxna si moo ko jur muy Rufxa bintu Tatwail mi nga xam ni ne soxna si Isxaaq la. bi Yanqooba juddoo doon ab seex diggante ma ku ñu wax Ays seen baay di Isxaaq day dafa féetewoo Ays. Rufxa mi nga xamante ni mooy soxnaam si daal di bëgg lool Yanqooba féetewoo Yanqooba. Isxaaq moo bëgg Ays soxnaam si nga xam ne mooy Rufxa nag moo bëgg Yanqooba mi nga xam ne mooy seexub Ays moomu. te waxoon naa leen ne Ays day am na sët boo xam ne ab yonent la te mooy Ayuba ndax waxoon naa leen fi Ayub ibnu Amos ibnu Taalix ibnu Ruum ibnu Ays. Ays mii nag moog Yanqooba ay seex lañ. Isxaaq nag bi mu demee ba nekk mag ba di gisutoon benn bis dafa woo doomam jooju nga xam ne mooy Ays
nga xam ne moom la bëggaloon boppam daal di koy wax ne ko tey de dama soxla woo rëbb mu bees bëgg nga rëbbal ma ko defaral ma ko indil ma ko bu ko defee su ma ko lekkee ba noppi danaa la ñaanal ñaan ga ma sama baay Ibrahima ñaanaloon bu ko defee yàlla dina la defal njaboot goo xam ne ay buur ak yonent dañ ciy juddoo. bi nga xam ne Isxaaq ma ngi koy wax doomam joojee di Xiis day fekkoon na soxnaam soo leen ñuy wax Rufxa bintu Tatwail te ma waxoon leen ne moom moo féetewoo ak Yanqoba ma ngi koy déglu ca ginnaaw. Isxaaq woo doomam joojee di Xiis daal di koy wax mbiram moomee nga xam ne moom la soxla muy ndawal gu wees googee fekk na Xiis boobu ab rëbbkat la mu daal di solu daal di dem ci àll ba ngir wut rab boobu nga xam ne moom la bàyyam Isxaaq soxla. bi mu génnee rek nag ci la soxna si daal di woo jeneen doom ji muy Yanqoba daal di koy dénne ko sa baay day Xiis mi nga xam ne mooy sab seex la yónni ci àll ba ngir mu rëbbali ko te daa bëgg nee na bu ñëwee day dana ko ñaanal ñaan gi nga xam ne moom la ko baayam Ibrahima ñaanaloon aw xeetam ay yonant ak i buur di ca bàyyi ko ma bëggoon nag nga dugg ca gétt ba nga daal di fay yeewi léegi ab gàtt nga defar ko léegi indi ko bu ko defee ma yóbbu la ca sa baay ma ne ko Xiis a ngi door a ñëw bu ko defee lam naroon a ñaanal Xiis mu ñaanal ko mu këpp ci sa kaw. Xiis dem na ca àll ba di rëbbi la ko baayam sant Yanqoba dem na ca gétt ba ànd ak yaayam wut xar ma defar ko ba mu baax ñu daal di koy indi fekk seen baay Isxaaq du gis waaye bi ñu yegsee rek Rufxa bintu Tatwail mi nga xam ne mooy yaayi xale yi daan ne ko sa doom ji Xiis day la nga ko wutali woon agsi na ñaanal ko nag comme la nga wax ne moom nga koy ñaanal te mooy muluk yi ak anbiya yi bokk ci ak njabootam ëllëg. ca boobee nag ca la Isxaaq daal di yëkkati loxoom daal di koy teg ca bopp Yanqoba daan ne man day jëmmi Xiis laa laal waaye nag xetug Yanqoba moo may xeeñ waaye ñaan ga nga xam ne moom la waxoon moom la ko daal di ñaanal mu daal di koy dal yàggul dara rek Xiis ma rëbbi woon door a yegsi bi Xiis ñëwee daal di indi rëbbam googu daal di koy jox baayam na ko yow sa yaay ne ñëw nga fi léegi ba indi li ma la yónni woon ba ma ñaanal la ci la Xiis xamee ne loolu day yaay ma ko def digganteem ak Yanqoba Xiis daal di mer ci boobee ci la ko Isxaaq ne ko comme ñaanal naa ki nga xam ne mooy Yanqoba ndax jiitu na la fii te genn ñaan la woon te dóor naa ko yow it ñëwal ma ñaan la danaa la ñaanal njaboot gu bari lool. Xiis moom nag wax nañ ne tey jii ci la tubaab yi cosaanoo ak ñu bari ci ñoom muy romain yi ak italien yi ñoom ñëpp ñu nga cosaanoo ca Xiis moomu waaye nag mer moomu Xiis da ko mer di wër rakab Yanqoba ne fu mu ko gis dana ko rey. seen yaay nag bi mu déggee mbir moomu dafa wax Yanqoba ne ko dawal ca Xaaraan benn dëkk la boo xam ne fa la Ibrahima dëkkoon mu ne ko boo demee day am na sa jenn nijaay ju fa nekk ju ñuy wax Laabaan nijaay Yanqoba ak Xiis la mu ne ko dawal nga làqatu foofa bu ko defee Xiis du la gis ba di la rey. kon Yanqoba loolu ma war a mu dawee kër baayam di Isxaaq daal dem kër nijaayam di Laabaan ba mu fa demee fekk Laabaan moomee nag moom kilifa la woon ca dëkk booba waaye amoon na ñaari doom yu jigéen ku ñu wax Layaa ak ku ñu wax Raaxil ca boobee nag ca la Yanqoba daal di xool ka ca gënoon a ndaw ñu di ko wax Raaxil mu ne kii laa bëgg ngir mu liggéey fa diirub juróom-ñaari at ñii sax ne juróom-benni at. Yanqoba nekk kër nijaayam jooje di Laabaan di fa liggéey ba juróom-benni at yi mat ci genn guddi nag ci la ko nijaayam ji daal di may bi mu ko joxee Layaa mu xëy daan ne ko man de waxuma Layaa Raaxil mi lakk ji laa bëggoon te yow Layaa nga ma jox. nijaayam xamal ko ne ko ñun nag baaxoowu ñoo maye rakk door a maye mag kon da nga fi liggéeyaat yeneen juróom-benni at ma daal di la mayaat rakk ji mu daal di fi liggéeyaat yeneen juróom-benni at mu toll ci fukki at ak ñaar mu daal di koy may Raaxil kon Yanqoba aaw bi ak ñaareel bi ñoo bokk ndey ak baay ndax jamono boobee nag loolee moom araamutoon lu mënoon a nekk la kon takk ñaar ñu bokk ndey ak baay daganoon na ca jamonoy Aadama ak Noox beeg si ci jamono Yanqoba boobee waaye nag bi ñu seet jamono yonent yàlla Musaa jëm ci Seydina Muhammad ca lañ mujj dindi mbir moomu kon daal Yanqoba am na aaw akub ñaareel te aaw bi ak ñaareel bi ñoo bokk ndey ak baay muy Layaa ak Raaxil ñu war a jóge nag ca Laabaan moom nga xam ne mooy seen nijaay nekkoon ca Xaaraan war a nag dem ca seen dëkk ba.
Laabaan nag da daan def képp ku may soxna dala cey booleel ab jaam boo xam ne moom la lay jox. Yanqooba léegi ma ngay delluwaat ci ab dëkkam, ñeent la ba mu fay ñëw nag moom kenn la woon, waaye nag mu ragalaat dellu ci dëkk boobe rek ngir la ko fa jële woon di merum Xiisma. Layaa moom dafa daldi tàmmali daldi am ak njaboot, am na ay doom moom Layaa moom. kenn ku ci nekk da nga jëloon say jaam daldi koy mayaat Yanqooba, kon Yanqooba mujj na am ñeenti soxna te ñoom ñëpp kër nijaayam lañu jóge. Layaa nag nekk na ci kër ga mooy aawa bi ba am fa lu toll ci juróom benni doom. beneen jaam bi nga xamante ni jaamub Layaa la tam mayoon ko jëkkëram jooju di Yanqooba moom mi ngi tuddoon Sulfa moom mujj na am ñaari doom yu góor. Raaxil itam dem na ba am ñaari doom yu góor muy Yuusufa ak Bunyaamin. am na ku ñu wax itam Balqa moom itam mujj na am ñaari doom. kon Yanqooba dafa mujj jaboot ndax am na ñeenti soxna, ñaari soxna lam yu bokk ndey ak baay, kenn ku ci nekk amub jaam, jël nañ seen jaam yooye may ko mu daal di koy boole. te jamono boobu nga xam demoon na ci dëkk bu ñu wax Fadaan nag ba nekkoon fa, dafa amoon buur bu mag bu fa nekkoon, wala boog maxbat bu mag muy jaamukaayu xërëm ñu di ko wax Astar nag dañ ko defar muy ay xërëm yu mag, ndax waxoon naa ne bépp yonent bu ñëw rek tombe nga ak ponkalum xërëm moo xam ne moo amoon ca jamono boobee. nga xam ne Astar mooy seen jaamukaayu xërëm bu mag bi, ku am doom ku nekk rek da nga ko fa yóbbu, bu ko defee ñu wërale ko xërëm booba, sukkal ko fa, ñaanal ko fa. ku feebar ku nekk itam da nga ko fa yóbbu, boo demee rek ñu daal di ko fay wërale daal di ñaan, saytaan daal ciy dugal loxoom, bu fekkoon ne jàngoro la daal di wér, bu fekkoon loo bëggoon la mu daal di lay yomb. am na jigéen ju saay-saay joo xam ne mooy yoroon wàllu woowu nag, soxoroon lool ci jamono booba, nga xam ne ku wësin ca koñ ba rek wala ca dëkk ba, doom ja da nga koy leewu yóbbu ko jox ko mu tiimale ko foofee ca ka nga xamante ni mooy buur bañ fa defoon muy Astar. Raaxil itam ma ngay sëy ca kër Yanqooba, waaye mboolem ña nga xamante ni ñoom ñooy soxna Yanqooba yi am nañ doom, moom sëy na fukki at ak benn amul doom, dëkk bi yëpp di ko waxtaane. mbir moom mu jaaxaloon Yanqooba lool, te Yanqooba moom la bëggoon, ndax waxoon naa leen keroog bañ ko mayee Layaa dane moom Raaxil la bëggoon. Raaxil moom nag ba ñëwee ba léegi am na fukki at ak benn mënut a fexe ba am doom. bi mu demee ba nit ñi kenn ku ci nekk di waxtaane Raaxil, moom de ba mu fi ñëwee ba léegi amagul doom, ki fi ñëwaloon dool ay doom yu bari la am. ñi nga xam ne mooy jaam yi ñu ko joxoon sax am nañ ay doom, waaye moom daal mënut a am doom. waaye bis bi nga xam ne ci la Yuusufa di judd nag, yàlla dafa dogal rek taw bu bari amoon. ci biir taw boobu ci la Yuusufa juddu. ña nga xam ne sax ñoo nekkoon yëxoot ya wala yéefari ca jamono booba dañ leen wax ne Raaxil mi day weddi guñ weddi suñu yàlla yi moo tax mënuñoo am doom. waaye bis ba Yuusufa juddoo nag dafa tombeek taw bu bari amoon, waaye ci biir taw boobu itam lu yéeme amaat ci dëkk ba muy jaamukaayu xërëm ba moom itam daal di lakk gu metti ba jigéen ju saay-saay joojee ma leen wax ne moo fa nekk moom itam fa la jaare woon sax daal di faatu. kon bi Yuusufa juddoo rek ab taw bu bari, ci biir taw boobu jaamukaayu xërëm bu mag ba lakk, ña nga xam ne ñoo ko doon jaamu nag daan lii kat mbir la. Yanqooba doomam ji juddu na, te Yanqooba dafa mas a bañ suñ xërëm yi, ci biir juddoom googu taw bu metti am, suñ xërëm yi lakk. mbir moomu daal jaaxal leen, ñu bari nag ca ñoom daal dem duggi nag ca diine Yanqooba jooje, ndax Yanqooba ab yonante la woon, dafa daan woo nit ñi, waaye ab sàmm la woon itam. kon juddug Yuusufa gi noonu la amee. fekk na lu jiitu lool nag boo demee ci Xaraa'isul Majaayis, ña nga xam ne ñooy nettali jaar-jaari yonant yi ñoom ñoo bind loolu. ñu ne anna Allaaha ta'aalaa anbata li Yanqooba sajaratan fi soxni daarihi fa kaana kullamaa walada lahu waladun
axraja llaahu taala min tilkal sajarati xusnan fa kaana kullama kabira al qulaam wa sadda taala saalika al xusnu wa xalasa fa isaa balaxa saalika al ulaam xataxa yanquba saalika al xusnu wa dafanahu ilayhi fa walada lahu asrata banin fa axraja llaahu taala min tilkal sajarati asrata qadbaan falama walida yusufa lam yaxruju llaahu taala min a sajarati say an sunu borom day dafa dogaloon ci kër yanquba garab gu rëy ku fa nekkoon saa yu kenn juddoo ca kër ga rek garab gi génne benn bànqaas xale bi di màgg bànqaas bi di màgg buñ demee ba nga xamante ni xale bi mësër na Yanqooba day dagg bànqaas boobu jox ko ko ngir buy sàmm ŋàbb ko ba Yanqooba am fukki doom garab gi génne fukki bànqaas bi Yusufa juddoo nag garab gi génnewul dara bu Yusufa demee ba xam-xàmme gis moroom yi kenn ku nekk yorub yar te moom yorutub yar mu dem yaa koy jàmbat baayam fa rafaxa Yanqooba yaddahu ila samaay Yanqooba daal yëkkati ñaari loxoom jëmale ko ci asamaan si wax xaala di ñaan borom nan ko allahumma inni asaluka an tahabali yusufa xusnan min al jannati yaftaxiru bihi ala jami ahwatihi yow day sama borom yow mi mayekat bi maa ngi lay ñaan sama doom jii di yusufa nga xam ne bànqaas la may jàmbat maa ngi la koy jàmbat yàlla na nga ko defal bànqaas boo xam ne moo gën bànqaas yi nga xamante ni ñoom doomi baayam yor yàlla daal di nangu loolu daal di yónni Seydina Jibril mu def jëmm daal di koy indil bànqaas ba mu ñëwee mu daal di koy jox yonante yàlla Yusufa boobu Yusufa nekkul am yonant bu ñu fi dellusiwaatee nag incha allahu rabbi danañ àggali mbirum Yusufa ci seen rajo UCAB FM 103.5 ngeen ci doon ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall yàlla mi borom jàmm tam ko te kum ko defal nga am ko yàlla nañu defal jàmm wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh jërë ngeen jëf.